fii bi mu fi ñëw métti woon na lool ci moom mu daj fi lu ne ngir bëggoon a jëmmal diine ak lu ci aju. tey ñuy war a waxtaan lu am solo si lu demee ni si wàllum waajur kon suñ nee wàllum waajur rek xamal ne kat waajur am na responsable bu mu am ci doom waaye tamit suñ nee ci wàllum doom tamit am na xàq yoo xamante ni war na diggante moom ak waajuram moo tax xam naa ni dañuy ubbi rek bàyyi siñ ko so tey mu soññee fàttali mbooloo mi kenn ku ne nga def si mat jël si lenn loo xamante ni ak njariñ la nga yóbbaale ko donte benn baat la wax ci lu muy bari wala lu muy gudd xoolal benn baat boo xamante ni njariñ la nga yóbbu ko ndax kat loolu tax ñuy daje fii ngir fàttalante ak soññante te loolu mënta ñàkk ndax murit moom bëgg rek mu am solo bëgg ndax moo tax sëriñ bi ne booy bëgg ngir yàlla booy bañal ngir yàlla bëgg dëgg mooy booy bëgg nit bëgg ko ngir sama jëmm ji booy bañ dara bañ ko ngir sama jëmm ji kon bëgg lu am solo la rawatina ak taal bi Sëriñ Tuubaa ni day bëgg sëriñam fonk sëriñam di dégg ndigal di bàyyi tere gannaaw ba nga joxee sa bopp kon bu ko defee dañuy jox suñ ko so mu soññ mbooloo mi fàttali leen waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. ñoo ngi tuubal yàlla sunu borom tabaraka wa taala ci sunuy mboolem rëcc-rëcc ci sunuy pas-pas ci sunuy kàddu ak ci sunuy jëf di ñaan yàlla mi nga xamante ni mooy borom yërmande di borom jéggal yàlla na nu yàlla yërëm te jéggal ñu lu mat di ñaan la ndax li tax ñu war di ñaan njéggaluk sunu borom ndax jaam bi xamul fan lay faatoo ak kañ lay faatu ak naka lay faatoo te mbokk yi sukuraat metti na lool ta tar li tax mu metti ta tar sakaraatul mawti lañ ko tuddee sakaraat ci baatu arab mooy lu tar lu we xat loolu nag faaw ñu di ko bàyyi xel te li koy mettil dëgg-dëgg muy bàkkaar moo tax kenn ku nekk saa yoo xëyee sori na sax waxtu julli wu nekk war ngay jéggalu yàlla kat li ma def ci diggante suba ba tisbaar bu dee dama fee jëw bu dee dama fee wax lu dul dëgg bu dee dama fee déglu sama nopp yi naka sudul noonu maa ngi la koy tuubal di ko jéggalu ndax xamoo diggante tisbaar ak tàkkusaan ndax dina la fi fekkam déet te sukuraat bàkkaar dong nga koy mettil sukuraat lu metti la lu tar la lu xatt la ndax dégg ngeen ni ko Sëñ Tuubaa leeralee nit ki bëgg ko ndax bu malaakal mawti ñëw di ko jëlsi ba mu jàkkaarloog moom gersu fu mu tourné dajeeg moom di ko xool kon loolu te li koy mettil dëgg-dëgg muy bàkkaar situation bu doy waar la kon nañ koy bàyyi xel tey jéggalu yàlla fu ñu toll ndax kenn ku nekk da ngay def ay rëcc ay njuumte waaye foo jullee dil tuub yàlla maa ngi lay jéggalu ndax dana tax yàlla jéggal la say bàkkaar te boo tollee ci situation boobu amaana nu mettee woon yàlla mën na la koo woyofal kon dañuy jéggalu yàlla bu baax di ko tuubal rawatina fii jamono toll jamonoy istixfaar lañ toll di jéggalu lu bari ndax bàkkaar yi bari na lool kon ginnaaw jéggalu googu yàlla sunu borom ñi ngi sant yàlla it sunu borom di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Maulana Cheikhul Khadim di leen nuyu yéen ñëpp di leen siyaare te di leen baalu àq di ñaan yàlla boo leenu jéggal di ñaanal it sunu waajur yi nga xamante ni bokk na sabab li tax daayira bi am yàlla na ko yàlla dolle yërëm te jéggal ko ak mboolem jullit di fas yéene rek fàttalante ni ko sëñ Abdou Khadir waxee tey dañoo bëgg a ñëw fàttalante tuuti ci li nga xamante ni mooy birrul waalidayn mooy njekk ci sa diggante ak say waajur muy ak waajur muy lu mat a fàttalante ndax sunu borom dafa wax ci alquran ni fa zakkir inna zikra tanfaul muminina àddina lépp fàttalante la ndax doomu aadama ni ko yàlla bindee dafa mën a fàtte mën nga ko waar delloo ko ci yàlla ba muy jooy waaye bu doxaatee tuuti fàtte la nga ko waxoon lépp mu dellu sàgganaat li tax fàttali am solo
nit ki yàlla da ko bindal ñaar muy jëmmam ak ruwam. jëmm ji saa su xëyee faaw mu sangu ndax da nga naan sangu bi ma sangu woon démb doy na ma tey ba tax tey du ma sangu wala démb ndékki woon naa tey du ma ndékki ku xëy faaw nga ndékki añ jotee faaw nga añ bu reer jotee faaw nga reer yére yi bi nga sol it faaw day tilim nga simmi ko fóot ko solaat ruu noonu la mel ruu day tilim faaw nga di ko fóot léeg-léeg nit sàggan ci àddina léeg-léeg dem ci benn jotaay ñu fàttali ko yàlla ba xolam tooy mu jugee fa góorgóorluwaat amaat pasteef di jàng alxuraan di wér di delluwaat ginnaaw ca la mu doon def waaye loolu lépp it yërmande sunu borom la ndax yàlla bu la bëggee faaw da lay yërmande gi mooy li tax ci jotaay yu mel nii di ci toog am solo mooy amaana mën ngaa ñëw benn jotaay ñu waxtaanee fa yàlla sunu borom sa xol tooy nga delluwaat sa kër xalaat ne man kat daan naa def nangam naa fas yéene bàyyi ko donte bàyyi woo ko éternellement carrément mais fan yooyu di nga gurgulu ci jaamu yàlla loolu rek yërmande la. moo tax maanaam lii ñuy def ni dañuy fàttalante tey nag fàttalante gi mooy ci diggante waajur sunu borom dafa wax ne dénk naa doomu aadama ci diggante ak ñaari waajuram mu rafetal jëm ci ñoom ndax lu war la. ndax doomu aadama yi li leen war saa su nekk rek mooy rafetal moo war ku nekk rawati nag sa digganteeg say waajur ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni aljannatu taxta aqdaami ummaha mu ne ajjana mi ngi ci suufu ndëggu yaay yi kon sunu borom boo la waxee ci alquranul karim man yàlla maa dénk doomu aadama kon waxi yàlla la yàlla moo ñu dénk ñu rafetal jëm si sunu ñaari wayjur ak nu ñu mën a mel nag donte say ñaari wayjur nekkuñu ay jullit lala war sa digganteeg ñoom mooy rafetal xam ne noo mën a mel ci kaw suuf ñoom ñoo la indi ci kaw àddina ci ñoom la ko yàlla jaarale moo tax wayjur nekk lu foor bañ na ko ba yàlla waxee boppam kam ci teg mooy wayjur an la taabudu illa allahi wa bil walidayni ihsaanan la ci teg bi mu waxee ni bu leen jaamu kenn ku dul yàlla sunu borom waaye lan la ca teg bu ngeen jaamoo yàlla ba noppi na ngeen rafetal jëm ci seeni ñaari wayjur kon ñun ndaw ñi nañu delluwaat xel bu baax a baax xool kenn ku nekk na muy jëflanteeg ñaari wayjuram muy papaam ak yaayam bu fekkee ne ñoom ñaar dunduñu sa kilifa gi nga xamante ne moo leen fi représenté na nga ko jàppee say wayjur bu dee sa mag la bu dee sa rakku papa la kum ci mënti doon képp koo xamante daal wër na la ne sa wayjur bu fi nekkoon taxaw ba mu doon taxaw moom moo ko ca wuutu jàppee ko wayjur rafetal sa digganteeg sa moom def ko kilifa. war Sëñ Tuubaa wax ci nëx ji ne wa burra waalidayka na ngay rafetal na ngay baax jëm ci ñoom nee na war fokk bihima na ngay am ñeewantal sa diggante ak ñoom surtout ñeewantal ndax rawatina waajur boo xamante dem na ba nekk mag commencé naqari deret commencé tàng commencé fa nga war a gënee am yërmande ci moom ak ñeewante ndax dafa mel ni sunu borom day fayeen maanaam day fayantoo mooy lan ñun bi ñuy nekk xale nga naqari deret lool bëri jooy léeg-léeg guddi doo nelaw léeg-léeg boo feebaree waaye loolu naqari deret loo tàng sa waajur moom du découragé mukk ci toppatoo la moom bu demee ba nekk mag na nga meloon moom du mel noonu sax waaye yàlla day xool ba xam di nga fay njëkk ñaata gone ñoo dem ba seeni waajur nekk mag faale tuñ leen am na ñoo xam sax dañ leen di ber leen fenn ñu nekk fa te gis nga mag saa yoo ko beree rek yokk nga ko naqar mag bu xasee ba nekk mag li muy gën a bëgg mooy nekk ay njobootam di toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom day bëgg lool ndax loolu da koy dundal moo tax Sëñ Tuubaa nee na war fukk na ngay ñeewante bihima ci ñoom ñaar
di leen ñeewante di leen yërëm di leen bëgg lu ñu naqari deret del nekk seen wet buñ la xasoon saagal wax lu gën a metti ñëwal ba ci ñoom ne ko papa kat maa ngi tuub tey jéggalu man maa juum rek wala yaay kat maa ngi tuub tey jéggalu maa juum te bañ a nekk koo xam ne da ngay defanteeg ñoom am na ñoo xam ne dañuy defanteeg seen wayjur waaw naan sama wayjur fi mu ne nii magum jëmm laa nangam na xam ne na déedéet wayjur nu mu mënti mel dafa am benn jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn jaamukatu yàlla koo xam da daan jaamu yàlla ndeysaan ba toll ci sukuraat yonent bi naan ko laa ilaha illa allah waaye mënta fexe ba wax laa ilaha illa allah fekk jaamukatu yàlla da daan julli di woor di nangam di def lu baax lu nekk waaye mënta wax laa ilaha illa allah waaye yonent bi xam nga lan la xelam dem def na kii de boo demee ñàkk am ngërëmal yaayam moo ko waral ñu laaj waaw ñu ne ko kii ana yaayam ñu ne ko yaayam de mi ngi dund mu leen dem leen wool ma ko ñu dem ci yaayam fekk yaay ja mag la ndeysaan mu jël bant daal di soox ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo woote yaay ji daal di soox ba agsi ci moom bi mu ne ko yow sa mbiru doom ji nettali ma si nu mu demee yaay ji ne ko sama doom ji de ku baax la moom de day jaamu yàlla waaye nag joxuma cër dafa jël soxnaam teg ko ci sama kaw gërëmuma ko yonent bi ne ko kii kay lii moo tee mu wax laa ilaha illallah yonent bi daan ne kon kat kii nañu taal matt sawara wi dugal ko ci ndax xam naa ni bu faatoo moom comme dañ koy lakk léegi yaay ji mu ne yaay ji na nga ko jéggal yaay ji ne ko mukk duma ko jéggal yonent bi ne kon nañu taal matt sawara bi ñu dugal ko ci xam nga xolu yaay ak doom rek moo tax ñu naan yaay du bañ mukk doom sa jikko rek lay jéppi ki la jur ci sa biir du la mën a bañ yow kay yaay amee jikko joo xamante ni mooy tax mu jippi la saa yoo soppee sa jikko rek nga gis mbëggeelam ci moom ndax dafa metti nga jur doom sonn ci moom yar ko ba màgg mu lay ñàkk wan yar ak teggin boo waxee mu tontu la léeg-léeg mu ciipatu la boo ko yónnee du dem mënu laa defal dara loolu dafa metti ci xol yonent bi ne kon kii nañ ko lakk léegi balaa muy faatu waaye ndeysaan bi ñu xambee matt bi yaay ji gis ne fa lañ koy dugal xolu yaay jàpp ko mu ne jéggal naa ko te yàlla tax ba mu nee jéggal naa ko waa ji ci la wax laa ilaha illallah daal di dog kon sëñ bi wayjur du morom ku daan tonton toog say wayjur ñuy wax ngay wax ci kaw ñuy wax nga leen di ciipatu sama yaay moom dafa soof dafa mën a yónnee dafa mën a nangam loolu nañ koy moytu rawatina ñun xale yi bu leen jàpp ne jàng xasida nii dem naa wala boo waroon a dem daayira sa yaay ne la waxuma la sa yaay ne la kaay ma yónni la de nga dégg mu naan waay man ban xale laay yónni daggal daayira ba dem mu yónni la mooy farata mais boo fa bàyyee yónneem ñëw ci daayira bi wallahi doo am dara ci daayira bi doo ci am yàlla doo ci am yonent bi doo ci am sëriñ bi loolu nañ ko xam ñun ndaw ñi kon nañuy am yërmande ak ñeewante suñuy wayjur nga yërëm sa wayjur boo gisee loo xamante ni da ko war a def liggéey la nga dem nangu ko ci moom muy góor muy jigéen ñaata jigéen ñooy xëy tey nekk ak seen wayjur tàyyeel du ñu def dara iñaane nañ sax ci misaal bu ñu ko doon wax fóotal seen wayjur te yow da ngaa war a sàkk ci moom ngërëm balaa mu fi jógee rawatina léegi ngay fête des mères bu ñëwee ku nekk di estati naan sama yaay nii dama koo bëgg dama koo nangam te si ay lu mu la digal nga bañ lu mu la sant doo ko def foo toll yaa ngi waxante ak moom ay kaddu te naan damaa bëgg sama yaay loolu c'est faux loolu du dëgg ci yow jikkoy naa fekkal ndax Sénégal moom defandoo rek lu xew nga dóor ay estati bu fi jógee ngay jooy di yuuxu te bi mu fiy nekk sàkkuwoo ngërëmam lu mu la digal doo ko def lu mu la tere doo ko bàyyi bu dee ngay rey nit ñi naan damay jooy sama yaay bu doon dund kenn ku nekk rawatina xale bu góor sa yaay bi muy dund la ngay am akus néew nga koy bokk ak moom góor day teel a am jom rawatina ñun ndaw ñi ku ciy góorgóorlu di apprenti wu sax sa patron léeg-léeg jox la téeméer boobu bu ko xeeb jëlal 200 yi ñëw ne yaay man de lii la ma sama patron jox bokk ko ak moom sa yaay xam ne kii bis bu amee dina teggi sama coona waaye loo am bu dee bàyyilaat bu rafet nga dem xotti ji ko sa gel bi ci koñ bi lu mu soxla nga defal ko sa yaay soxla 1000 francs nga ne ko ay yaay dëkk bi dafa dëgër sa téléphone bu yàqoo nga dem changer téléphone boo xamante ni mën naa jar 100 000 wala lu ko jege sa waajur ci kër gi doo ko defal dara
nga ne yow yaay teral say waajur yow di nga dund ba faatu doo tekki sax bay teral sa waajur kon teral sa waajur mi ngi tàmbalee si jox ko yar jox ko teggin moo ci njëkk ba sa waajur xam ne sama doom ji kat daf maa rus daf maa jox yar daf maa jox teggin di ko déglu nag lépp loo xam ne bëgg na ko bul xaar mu naan la defal ma nangam bu ko waaj am na ñoo xam ay sàmba àllaar lañ buñ nekkee seen kër du ñu def dara waaye buñ génnee ci mbedd bi sa jëwriñ sax bu ne lee defal ma nangam wa daw defal ko loolu lañ koy moytu nañu fexe doon ay murit loolu lañu sëñ Tuubaa sant bu ñu nekk ay sàmba àllaar mukk ci àddina boo génnee ci mbedd bi di sukkal waajuri jàmbur yi di leen war yar di leen wan teggin sa yaay ji ci kër gi wala sa papa ji ci kër gi amul ci yow yar amul ci yow teggin doo ko defal dara loolu ji koy sàmba àllaar la nañ koy moytu gis nga nit ñi naan la nga nekk ci mbedd bi waa mbedd bi di la gërëm ak a sant mu wóor na le boo nekkee ca biir kër dañ lay xalab loolu doo ci am dara lépp luñ lay santee ko gërëm sa waajur na la ko njëkk a def diw de jox na ma yar jox na ma teggin kon nañu fonkat waajur yi bu baax am teggin sunu digganteeg ñoom rawatina di leen yërëm tey moytu naqari deret sunu digganteeg ñoom waruñu ñoom lu ñu mënti mel waruñoo leen a wan naqari deret sa waajur bu doon wax ak yow da nga war a ne tekk bul siggi sax xool ko lu mu la mënti wax jàppal ne moo la ko war a nga ne tekk ba mu noppi xam nga loo ci war a teg ah papa man kat maa ngi tuub tey jéggalu wala yaay maa ngi jéggalu maa tooñ nangam loolu dong nga ci war a teg donte yow defoo mën ngaa bañ a def dara waaye loolu moo nga ci war a teg waaye boo jéem a nekk naan da ngay defanteeg ñoom kon wane na ni sëñ Tuubaa lim la sant ne la sa waajur na nga ñeewante sa digganteeg ñoom defoo ko waaye lan la ci teg wa kun mubaadiran illa amrihima sëñ Tuubaa nee na na nga gaaw yàkkamti ci seeni ndigal waaye sa waajur diw kaay ma yónni la waay yaay damaa war a dem fii waay tey dañoo am nangam loolu sëñ Tuubaa sant la ko de nee na nga gaaw la wax koo déggee diw kaay demal ma nangam neel teewal ci kanamam ndax nëju bi sëñ Tuubaa mi ngi ciy waxuma la sa waajur moom dafa sori nee na sa mag bi nga nekkal ci kër nga jekk ba si yàgg dégg sa mag naan ah man de waaye ku may yónni boutique ba kër gi de benn xale nekk fa yow nga nekk mag donte da nga am jabar bu jàpp ne yow waxut ak yow fi nga nii am na mag yi jëmm yoo xam bu ñu nekk ak seeni mag rek ñuy dégg ñuy yónnee dañuy jàpp ne ñoom waxut ak ñoom quoi jamono yële ci ginnaaw li may wax nag soññee laa ci jublu ngir samay rak sama mag bu ma bokkal ndey ak baay dañoo toog ma dégg muy jàmbat dafa bëgg rasoir bu mu wotoo am na ñu fa toogoon ñoo xamante ne ay samay rakk lañ ni ñoom ma dégg mu naan moom dafa bëgg rasoir du am xale bu mu yónnoon ci bitig bi ñu ne bitig boobu amut ak bitig ba ca toog man ma rocceeku ndànk dem wërali ko rasoir ci xamul ne sax fa laa jëm ba am ko ñëw indil ko jox ko te xamul ne sax man maa ko jëndi woon maanaam lan laa jublu ci wax ji mooy sëñ Tuubaa lim ñuy sant faw ñu jéem di ko def waaye sa mag bi lay nekkal lay toog kii man de dama mar de bëgg ku ma may yow nga jàpp ne waroo ko may ndox loolu ku rëy moo koy def xanaa sa rakk bi nga nekkal sax war na laa mën a yónni nga dem kon loolu nan koy bàyyi xel nañuy woyof di jéem a waxuma la waajur moom dafa sori waaye sa mag bi nga nekkal rek boo déggee muy jàmbat dara loolu la sëñ Tuubaa sant de comme que ñun dañ naan ay taalibe lañ sëñ bi la ñu bëgg xasida yi te fuñ la lee sëñ bi wax na nangam doo ko jëfee kon yow sa bëgg sëñ bi dëgguwut des na taalibe dafa war a yàkkamti ñu ne ko sëñ Tuubaa nee na nangam bu demee këram bu mu rëy fu mu déggatee magam jàmbat dara waajur moom dama koo jëllale waajur moom bul xaar sax muy jàmbat na la wóor ne bëgg na lii nga defal ko waaye nga nekk ci biir kër jariñoo liñ naan jur lu ne léng fajut dara kooku moo yara dal maanaam doon góor ci kër kenn mënu laa defloo dara kenn mënu laa liggéeyloo dara lu góor waroon a def jigéen ñaa koy def ban njariñ nga am ci kër gi sa waajur mënu laa sant dara am na ñoo xam seen waajur mënu ñoo leen defloo dara wala dañuy wax bay bëgg a dee loolu du taalibe du yar du teggin sëñ Tuubaa sant ko kenn kon ñun nañ ko moytu rawatina ñun ndaw ñi moo tax sëñ Tuubaa nee na nga gaaw ci seeni mbir ci seeni yónnee buñ la doon yónni fa gën a sori boo xëyee daggal say activé dem foofa xam ne loolaay farata kon nañuy góorgóorlu bu baax a baax ci ndigalu waajur yi te moytu rawatina di waxanteeg ñoom
loolu lu danger la ndax xool alquran lu mu wax wala taqul lahuma uf lu toll ni uf bu leen ko wax. ñaata nit ñooy la seen waajur amul ngërëm ci ñoom nu ñu leen def loo dara luñ leen wax ñu tontu au contraire dañuy tontu te gis ngeen xale bu góor dafa war a toll foo xamante ni bu xasee ba mesure am jom di liggéey sa waajur bu doonte moo la res sax di la jox ndékki wala nangam ne ko papa bis ni ki tey teggil naa la ndékki dinaa jaayante nay jar ngay xëy di xiif di génn kër gi góor da ngay teel a am jom boo xëyee génnal wutee loo am ñëw bokk ak sa waajur ah même bu dee da ngay sasoo genn waa liibar suukar sax naa ko sasoo bu ko xeeb nga liggéey jënd genn waa lu ah papa lii kat maa ko dolli ci ndékkile dina xam ne sama doom ji ku am jom la doon waaye koo xamante ni boo doo def dara ci kër gi boo tardeel ak ñëpp dégg la ku wax ci kër gi nga yuuxu saaga dóor loolu nañ koy moytu nanu gën a góorgóorlu wat ci sunu diggante ak waajur yi wala taquluma uf lu toll ni uf waxuma laa nag ciipatu loolu moom dafa ëpp kon nañu góorgóorlu wat bu baax a baax Sëñ Tuubaa ne la wantahi an jumlati ma qad nahyaaka anhu li rabbika fa yazdaada ulaaka nee na nga moytu lépp luñ la tere te looy def it dee si diisoog ñoom ñaata ndaw ñooy dugg ci tuuxi duuna te seen waajur du yëg doo tàggu sa waajur ci dara day xëy rek dégg ne yaa ngi ca dara te boo ci amee problème day sànn mu sonn waajur ku sonn la mënta seetaan doom ndax bu xëy dégg ne yaa ngi ci jafe-jafe exemple li tax waajur sonn gis ngeen police wala kii buñ doon wër kenn gisuñu ko bu ñëwee fekk fa yaay ji la ñuy yóbbu ndax xam nañ ne doom ji bu déggee ne yóbbu nañ yaayam fu mën a nekk dina ñëw kon kooku bu ko teg coono kon nanu yërëm sunu waajur yi rawatina yaay ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit daa ñëw ci moom ne ko waaw sama waajur wu góor ak sama waajur wu jigéen kan laa ci war a gën a mën a kii mu ne ko sa yaay mu laajaat ko mu ne ko sa yaay mu laajaat ko mu ne ko sa yaay ba muy ñetti yoon doo ko wax sa papa yaay a gën a sonn juróom-ñeenti weer yaay ëmb la ko nga nekk ci biiram lu nekk nga teg ko mënta dox bu baax muy doxantu ñu duddee ko jigéen bu wérut yow nga nekk ci biiram rek léeg-léeg nga gis doom yu wexat nga xamante ni lu nekk la ñuy def seen yaay bu ëmb bi dañuy sonn matu ñëw matu metti gi mu metti moo tax ñu naan boo fa tollee nga naan yaa Latiif yow aji ñeewante ji yaa Latiif boo juddoo ñu ne diw mucc na ndax dafa tolloon ci diggante moo tax jigéen buy matu bu faatoo kooku daanaka àjjana la jëm direct bokk na ci ñi nga xamante ni bu ñuy matu daal di faatu ñooñu àjjana luñ mënti def àjjana lañ jëm ndax diggante bi ñu toll la yow ngay matu ndeysaan sa yaay nekk si coono di yuuxu boo demee hôpital da ngay dégg yuuxu yeeg nga gis kuy doxantu di jooy di yuuxu ngir yow nga juddu di jooy moom muy reetaan kon fàtte na coono yi mi am nga nekk xale lu nekk nga def ko mu lay teetee di la nàmpal lu nekk mu di ko daj boo feebaree mu feebar guddi ñëpp di nelaw sa yaay yeewu téye la ñëpp di nelaw nga dem ba màgg bëgg koo fontoo mbokk yi nañuy xalaat ci loolu naan sama yaay dafa naqari deret ak sama yaay dafa tàng ak sama papa dafa nangam te sëñ Fallou Mbàkke mu baax ma nit mës naa ñëw ci moom di ko jàmbat waajuram ndax dafa nekk ak waajuram bu xaw a tàng lool mu dem ba mënatu koo muñ mu ñëw ci sëñ Fallou ne da koy jàmbat ne ko fekk daa dem ba génne sax waajuram muy lu ëpp mu ñëw sëñ Fallou am ñoo am duñ génne seen waajur dañuy beru dañ naan mënatuma dëkk ak paa beeg mère bi quoi parce que paa beeg mère bi dañoo bëri wax dañoo tàng dañoo nangam xanaa tey nga mën a wax ba nga demee ba màgg ne léegi ñu mën laa xool tolloon na foo xamante ne bu doon paa beeg mère bi kenn du la xool kon nañuy gore nañuy delloowaat waajur yi njukkal bu ñu jàpp ne amaguñu rek waruñoo gër déedéet gis nga sa waajur doo am sax mais ni ngay jëflanteeg moom dina dem ba rusu la ndax teggin yi nga koy wan di wax ak moom ndànk mu xam ne kii ku ma yërëm la loo am ñëw bokk ko ak moom waaye waa ji ba mu ñëwee ci sëñ Fallou ne ko sama waajur de dafa naqari deret lool ba mënatumaa nekk ak moom sëñ Fallou xam nga lu mu ko wax daf ne ko mbaa àgg na ci jooy guddi
waaw mu ne ko ndax sa waajur mbaa àgg na ci jooy guddi mu ne ko déedéet mu ne ko dellul sa téye ko yaa ko gënoon naq daan nga jooy guddi te daan na la téye kon ça veut dire que nu mu mënti mel naxalanteeg moom mag bu xasee ba mag loolu lu naturel la gis nga mag ak ku feebar nit ñi faaw ñu xam loolu gis nga koo xamante dafa feebar wala dafa am feebar yoo xamante ni da koy faral di dikkal naqari dere da koy yomb parce que métti yi muy daje léeg-léeg moo koy poussé ci day amee tàngoor léegi nag compréhension boobu yow faaw nga am ko moo tax mag bu commencé nekk mag dooleem commencé wàññeeku bët yi commencé naqari tànk yi feebar yi commencé dajaloo tension ñëw leneen ñëw kooku faaw day naqari deret léegi yow miy doom nag yow yaay am yërmande ci moom bu la yuuxoo sax ne ko yaay baal ma rek bëgguma lu la metti boo liggéey bay wàcc xoolal lam gën a bëgg boo ko xeeb nga indil ko muy xam ne sama doom ji yërëm na ma waajur bu nekk loolu la war a def kon ngalawaay nañu gën a góorgóorluwaat ñun ndaw ñi nañu gën a yërëmaat suñu waajur yi muy góor nag muy jigéen